jéebaa nekk dénoncé ak xaste du suñu ligne. ñun dañuy yeete rek lépp loo xam ne daal wax nañ fi. te muy safaanook lu neex doomu aadama. nañu ko jéggal liggéey bee ko laaj. di nuyu nag l'homme de Pire. Mamadou Ndoye Bane. Ndoye Bane moom Serigne Touba. Ndoye Bane moom Serigne Bass Abdal Khadr. Ndoye Bane moom Pire sañu xóor. fa ñambi ja ñoree bay puuj. waaw. siyaare naa la. jërëjëf maa ngi lay sant bu wér di sant l'homme de Ngabou di ko béggee et tous les Ngabouins et les Ngabouines ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di ziar auditeurs yi déglu ñi ci réew mi ak ñi ci bitim réew di leen ziar bu wér waaw ñi ci tali bi taximaan yi surtout ñu ngi leen di ziar bu wér. waaw. waaw. yàlla na sant yàgg. taximaan yi. waaw. li ñu ma wax nag moom. du ma ko wax. lu ñu wax dinaa ko wax nii rek mais xam naa ne du ma ko yeggee benn kilifa fii. pin koc. ma taxaw wàcc. boobu heure xalaas bi doyul. mais da ngaa mës a gis ceeb bu doy. doy bu neexee. ceeb même bu neexul sax doy. du si bu neexul gars dañ koy lekk bu mu jeex. non bu neexul kay danaan fa gadd. bu neexee kay lañ koy këlamtikoo xam nga këlamtikoo. lu neex du doy. mais waxal Ndoye Bane. waaw wax naa yóbbante booy nu mu tuddati sa booy jaay ci mbedd mi mu tudd. ambulant waaw. boobu si dégg nañ affaire bi vive Ndoye Bane vive Boy Ngam affaire bi waxal naa leen ko. man ku ma yóbbante. waaw dinaa ko wax seen wax baa ngoog. booy nee nañ kontaan nañ ci yéen. xëy na ñoom El Hadji Assane Gueye kay ñi ngi koy dégg ak ñoom Alassane. non xaju loolu moom xaju fi. yokk heure bi. non nañ ko def niñ ko def nii rek. pourtant nag gënoon na fee tuuti de amoon nay jamono 10 minutes la woon. waaw mais xam nga bi nga koy def par mardi boobu 10 minutes la woon. 10 minutes la woon. ñu ñëw ci Ndiok Dior di ko def 10 minutes léegi ñoo nga ca ñaata 35. waaw man sama nuyoo rek 10 minutes la. Ndoye Bane moom Cheikh Bass. waaw loolu rek 10 minutes la. loolu doyuma. jeex na am na express. après dem nga am na express. en fait cri du cœur sax lañ ko mën a tuddee. ñi yàlla natoo feebaru diabète. ndeysaan ñoo ngi ci coono bu rëy jamono ji. ndax nee nañu insuline moo amatul ci pharmacie. loolu moom erreur la. ana waa pharmacie nationale d'approvisionnement. ñi approvisionné pharmacie. nee nañ daal. insuline amatul ci réew mi. insuline bu amatul ci réew mi léegi ñëpp wadd di. doy na waar de. ñi jabet ñëpp léegi ñu wadd di. doy na waar de. ana waa pharmacie nationale d'approvisionnement. xëy na rupture bi. dinañ ci teel a wax ba nga xamante ne ji du bari conséquence en tout cas daal ñu ngi koy wax de ñu ngi koy jooy de Boubacar. gaa ngi koy jooy de. day na waar de. man express bi ma am. Ndoye Bane moo ko fi junj démb. man dama ko répertorier. xam nga dama bëri xaritu professeur. waaw 32 professeurs. waaw ñoo ma woo. citeel ma école yi ñu nekk. waaw école privée yëpp a leen ameel xaalis. fayuñu leen. baax na. 32 professeurs. 32 ñoo xam ne dañuy jàngale ci institut de formation yi 32. su ma la waxoon école yi tey. boo ko doon lim loolu su ma doon lim école yi. da nga naan loolu mënul nekk booy nag loolu indiwuma ko fi yow yaa ko fi wax. waaw maa ko fi wax kay xam nga man moom lu ma la wax rek am na fa ma ko tànqe leer na. fu leer laa ko tànqe fu leer nañ que ni école de formation yu mag yi ci dëkk bi. nañuy fay seen professeurs yi ndax étudiants yi dañuy fay. man 32 professeurs. yu nekk ci ay écoles yu bokkul. xam nga yow benn école nga doon wax wala ñaari école. non man 32 professeurs yu nekk ci ay écoles yu bokkul. écoles yëpp. mais kon écoles yi kon xanaa kon benn baaxu ci. école privée yi. di fayeeku xale yi te duñu fay professeur. loolu moom garaaw na moom loolu moom. léegi. loolu moom garaaw na. après nañu laaj rédaction bi. waaw ndax dañ koy def sujet rédaction. jar na ko di journal bi wala. dañu koy jox wala dañoo war a joxe turu école yi. voilà non suñu ko joxul rek. am na foo xam ne daal bu fa tolloo. waaw rédaction ko moom mais bu ko rombee. voilà c'est comme. waaw léegi. waaw nañu bu ñu génnee tey bu ñu dañ dem réunion rédaction posé ko bu ñu demee réunion de rédaction posé ko. 32 professeurs. ci ay écoles yu bokkul loolu xam nga ëpp na. trop kay romb na ëpp. ëpp na na ko rédaction. xam nga sociétal la xaw ma nu mu tudd affaire bi Ndiogu di def. en classe. en classe la. en classe est-ce que en classe la. loolu COSYDEP moom lu mu ci wax. COSYDEP kat njàng mu diggu doom yi lay lijjanti. ñoom yegguñu ca kii yee de. mais même bu dul mais mën nga bañ a nekk ci njàng mi ci diggu doom yi mais mën nga nekk. jàngalekat ci école tout tànk yi ñu bañ laa fay. waaw loolu it mi ngi ci de. añu woo Cheikh Mbow danañ ci wax dara.
ah en tout cas daal dossier. soo demee ci borom école yi wax ak ñoom wax ak professeurs yi. waaw léegi carte gi leer. baax na. waaw. incha allah xam nga journaliste yi angle bi ñu koy traité. lu tax ñu fay gaa yi de. sa simir baaxul nag. non angle bi ko journaliste yi di traité. sa simir gis nga yow. di nga mës a qu'est-ce que vous en pensez ah. qu'est-ce que vous en pensez. waaw yooyu lañ koy kii nee na da nga naan borom école bi professeurs yi nee nañ fayoo leen. waaw yow lu tax fayoo leen. di encaisser pare fayoo leen. c'est la gestion non day tabax immeuble. waaw te immeuble su dee tabax immeuble professeur bi tabaxul këram. non day tabax professeur bi école bi day tabax immeuble. professeur bi dafa loué. te xaalis bi dafa dugg di tabax këram di fayal ay doomam ñuy jàng. soo ko fayul day am problème. dëgg la. ah ñu dem fu ñu tàmbalee. waaw ma ne samay xalaas express mooy yi fi daam am rek ñu leen di nax ci ay ci seen téléphone yeeg kii Facebook te yooyu man nee naa la damaa soof léegi. fu naa wax. damaa soof. yeeteel rek. mënuñu chaque jour ñun topp di leen ko wax. yeeteel rek. benn femme dañ ne woon Ndoye Bane billaay nang ma baal ak ne nga ma woon doo ci wax waaye. mënoo cee bañ a wax man de léegi lañ ma nax léegi 75 000. man ko waroon naa yokk doon 200 et quelques mille. parce que yéen man xawma lan mooy seen problème. ak borom war yeeg borom booy yor nekk kees yi ci tali bi dañ leen di ñëw di leen dribbler comme. te ñoom ñëpp ñi ngi déglu émission. ñi koy def dafa am lu ñuy àndal. ci bëri dafa am lu ñuy àndal. am na ñoo xam ne ànduñoo ak dara. waaw am na ci moom. waaw am na ñoo xam ne dañu muus mais am na ñoo xam ne dañuy am lu ñuy àndal. seen xel la ñuy utiliser. yow nga utiliser sa xel pour téye sa xaalis. loolu la. xalaas yi. nga ne ki ñu dóor ci coon ñaamu. boobu ngay doore. non anamu. mi ngi fi xale boobu moom boobu koy félicité. dañ koy félicité waaw kooku moom liggéeyal ñu boobu. waaw kooku moom xale boobu moom vraiment. dama koy félicité Facebook coon ñaa. mooy waa ji ne Amérique bi. waaw gisoon naa ko ca King FM ja. waaw ñu ñëwoon nañ fa benn xale bu jigéen boo xam ni vraiment dañ koy félicité xam naa ne xale la. yorul nee na man Ndoye Bane yoruma dara. waaye ginnaaw damay xëy di leen déglu. daal tax na daal. ma yeew ba fente gaa yi. ñu déglu ko fa mu jaar ak waa ji foo coon ñaa ci Facebook bi. benn waay daal bu nekk ci Facebook bi bind coon ñaa xam nga ko mu bind ne moom la coon ñaa photo coon ñaa yeeg yëpp moom la duggal waaye daal di waxtaan ak man ne ma looy def ma ne ko man de defuma dara damaa wut liggéey ba sonn aw ma liggéey mu ne ma ban formation nga def ma ne ko defuma benn formation. mu ne ma damaa bëgg nga laajte formation bu la neex ma fayal la man ko loolu moom neex na di mu ne waaw loolu démb la de ba tey ma ne ko nii ma ne ko waaw am na formation bu ma laajte hôtellerie restauration la mi ngi Padois inscription bi 60 000 la chaque fin du mois 30 000 mu ne ma ñaata année la ma ne ko 2 ans mu ne kon 2 ans yi moo koy def 720 000 ma ne ko waaw mu ne ma léegi dinaa la booleeg sama secrétaire xawma daal nu mu wooweeti waa ji daal ne instant bi kooku mi ngi bene waa tey ci 3 heures dinaa des transfert bi par casse urgence man xawma sax luy casse urgence kooku dina la woo man daal maa toog fii ba ay 3 heures waa ji envoyé ma message WhatsApp ne ma dama la woo sa numéro ba sonn jotuma la coon moo ma jox sa numéro mu ne waaw léegi defal na ma virement bi 700 000 francs pour mu yónnee la ko mais danga war a fay 17 000 pour retirer ko ma ne ko ku mën a yónnee 700 000 francs war naa mën a fay 17 000 ma retirer xaalis bi mu envoyé waat na messenger ne ma sama assistant bi woo na la ma ne ko waaw woo na ma mu ne lu mu la wax ma ne ko waa def ne ma defal nga ko virement wu 700 000 pour ma génnee ko ca banque ba il faut ma yónnee ko 17 000 loo xam ne moom la war a fay mu ne waaw noonu la parce que moom actuellement nekk Sénégal mi ngi bene il faut nga yónnee ko xaalis boobu ma ne ko yow ma yónnee 700 000 yónnee ko 17 000 yi mu expliqué waat mu ne waaw xam nga su ma yónnee 17 000 yi tamit il faut moom am na lu mu war a fayaat te comme sama assistant la bëgguma ko sonal affaire yooyu fexeel daal yónnee ko lu mu la wax yónnee ko 17 000 yi sinon d'ici une semaine damay retiré waat xaalis bi ma ne ko bon merci ma ne ko instant bi sama capital intérêt ni 0 franc la merci monsieur Niang man ne sama xel man élève Ndoye Bane la Ndoye Bane ak Mouhamed Ndiaye rek ñoom lay déglu chaque jour Facebook xawma kan waaye man kenn mënuma cee nax
non. bu yaay yooyu. waaw kii moom jot naa tàcc moom kii moom vraiment ah. mais foo yi ci réew mi. dafa bari. moom ban classe la toll moom suñu élève bi. bon est-ce que mais mi ngi première nag. waaw kii moom vraiment. non demagul université demagul terminal mi ngi première. parce que fii. façon dóor bu nekk. voilà mu tànnee ko ñu dëkkee redoubler rek. voilà gars yi déglu ci yee bu xëlëgee mu nax la. te gis nga gars yi naan benn sama secrétaire bi mi ngi bene. liñ ci dóor ci ay étudiants am na benn étudiant boo xam daf ma woo. dañ ko ci dóor xaalis bu bare bare mu woon ma waxtaanu ma waa ji yëpp ma lii ko pare ni ko. da nga ma rusloo mun ma loo tax man ko kii la dóor étudiant la comme yow. étudiant wu bene moo ñëw nax sama étudiant wu réew. ak liñ la jàng lépp ak li professeur yi def sa bopp bi yëpp ak li rajo yi wax yëpp étudiant bene bi ñëw di la dóor ay 2 millions ci ay tukki. ngay envoyé nit xaalis koo xam ni xamoo ko. gisoo ko te am na benn publicité bu jàll ci sunu télé bi. ci benn émission muy yooyu ñii kii rek xamoon ndax après naa laaj ndax war naa koo xam déet. waa ji day jaay dara Kaolack. di jaay ay greffage ak yooyu. am benn jànq. buy liggéey ñiy liggéey ci kër. dajale mu gis publicité bi ñu day jaay ay greffage te mën nga koo aar waa ji ne Kaolack. chaque fin de mois jànq bi yónnee ko dara. te musul gis waa ji. di ko yónnee ba mat 75 000 francs mu war ko yónnee greffage am. mënatu la jot waa ji pour ko wooye du ko jot mënu ko soo ko envoyé ba mu mat dañ lay yónnee greffage bi ci horaire bi nga jëli ko nee na tabaski daaw ba tabaski ren mi ngi topp waa ji di ko woo mënatu ko jot. door na ko te yooyu dafa bari te gars yi dañuy xool système bu ñu mën a organiser wu pour nax ci nit dañ koy mais xaalis bu ko jox koo xamul koo gisul. maa nga benn rek ak ay am na sama jarbaat dafa dee colis bu ma ko yónnee woon ñun ma dafa accidenté xaw ma colis bi dama la koy jox benn waaye envoyé na message bëgg ma cee ndax man ko pourquoi nga taamu ma ci man yow xamoo ma xawma la sa am or xaw ma jamaa yooyu yónnee sa jarbaat ba accidenté léegi yow amoo yeneen mbokk yoo koy jox nga man nga taamu ma ci man pour lan. doy na waar. bëgg argent facile. ñu dem kees. ma dafa toj. xam nga lu fa xew. ñi ngi ko doon waxtaanee démb ak bërki démb. tey nag Cheikh Anta da ci am lu doy waar. benn xale bu jigéen boo xam ne Boubacar. dañu ko rey. mais avant ñu koy rey dañu ko def jëf ju ñaaw. dañu ko siif ba pare. rey ko tegal ko ci. waaw kees gii la xewe yoole ki nga xam ne moo ca njëkk a yam. ak ñi nga xam ne njort nañ ne xam nañu xale bu jigéen bi ñu def loolu. daje nañu ak Cheikh Anta. réew mi bari na insécurité. torop Boubacar. nañ déglu. bismillah. ñu ko def daal def la nu ñaaw ñu indi ko sànni ko ni man maa jël sa sër muuru ko ndax jëkkër il faut suturaal ko dégg nga waaye daal wax dëgg yàlla man à 4 heures du matin maa ngi naafile fii su ma néegaa ngi nii dégg nga may naafile ba 6 heures ma dem jàkka ji mais gis ma fi kenn dégguma fi dara xam naa dañ ko def ci guddi indi sànni ko fii mais bu dee fii lañ ko defee dina yuuxu nit dégg ko na mais dégguma fi dara benn baat 4 heures ba 6 heures ma dem jàkka ji dégguma fi benn bruit après ma dem julli ji kanaa bu ma julli ji ba ñëw dina fekk boor seet na kenn du dikkale dara waaw loolu la ay booru 9 heures yooyu ci woon ak ngeen ko fekkee bon ñun dañoo yeew fekk mu tëdd fii dafa dëpp bopp féetee na le mais dafa am ay gaañu ci kanam gi mais jotu ñoo xàmmee kanam gi parce que dafa dëpp woon mais toutes les façons daal nii lañ ko gisee woon mu tëdd te amul woon daanaka solu woon yére ndax yére yëpp dafa aju woon ci kaw ñu ñoo mujj a jël sër muur ko ba ni ko gars yi jël see fii mais daal dafa nekk lu bett ñëpp quoi lu tiis loo xamante ni daal daf ñoo xëy dal fii quoi. maanaam dafa dëppoon wala. waaw dafa dëppoon moo tax mënuñu koo xàmmee parce que mënuñoo gis kanam gi ci lu leer quoi. waaw loolu bon dañoo ñëw daal gis daal lii ci mbedd mi ak greffage bi waaw te dégguñu yuuxu loolu moo gën a compliqué affaire bi bu fekkoon ni déggoon nañu yuuxu mënoon nañoo xam ne ba xam fii lañ ko rayee wala rayewuñ ko fii mais bon dañoo yeew daal gis néew daal te néew bi moom wax dëgg yàlla dafa am ay gaañu yu metti voilà
bon moom daal 25 ans ba 30 ans daal ci diggante yooyu la nga koy mën a ay ma ko waaw dafa xaw a xees nag moom dafa xees waaw mais jotuñu koo xàmmee nag. ñu ñëw on a entendu des cris on est sorti se retrouve la jeune fille par terre on l'a violée vraiment viol délicat. Vous avez vu beaucoup de sang? Non, on a vu le sang, tout son corps est enflé, mais vraiment on l'a vraiment violée terriblement. Sans pitié. Elle a tout avec elle. Son sac, je suis sûre et certaine qu'elle partait travailler pour chercher quelque chose pour aider ses parents. Voilà. Alors, jërëjëf Cheikh Anta. mais lii it enquête bi ma ngay évoluer de. waaw ma ngay dox. ma ngay dox de. te su ma juumul femme bi dafa yoroon ñetti doom bàyyi na ginnaaw ñetti doom. ci benn terrain lañ ko fekk sax. terrain bu. vague waaw. li ñuy wax ci wolof ndànd foy foy. su ma juumul loolu ndànd foy foy waaw fa lañ ko fekk. mu doon lu kéemaane vraiment. te xam nga rek ndeysaan mënuñu sax nit ku nekk ànd ak benn sécurité mais. tamit na nit ñi di moytu rek. nañuy moytu ci biir kër yi nañuy moytu ci mbedd mi bàyyi di nuyu ku ñu xamul. xam nga di wax ak nit ñi di la dab man de dama doon laajte fo RFM nekk. am na benn waaye boo xam ne loolu lañ ko def démb ndeysaan doon yow loo doon seet. silma xala suba naa la indil élément bi. mu wàcc. benn waaye ni ko dama la yóbbu RFM. ci bopp ak ñoom Ndoye Bane samay waay lañ. ànd ak moom ba fii. ñëw ni ko aal ma sa téléphone ma woo bopp. mu silmaxa bi jox ko téléphone bi mu seey. mu seey ak téléphone. walaay silmaxa bi démb ñëw na fii ak yeneen yu mu expliqué. gars yi amuñu yërmande. ci yàlla. yërmande amuñu ko. romb nga ma boobu Mouhamed romb na ma taxaw ak moom mais comprendre maa ngi wax ak gars yi ak moo xam su génnee danaan directeur Ndoye Bane ngi ñëw xaar leen ko. man tam su ma ko njëkkee génn ni ko directeur Mouhamed Ndiaye ngi ñëw. parce que Mouhamed télé bee ko togg fitna. boo wàccee yaa ngi jéem a xool. il faut que Youssou Ndour boole ñaar yi. Youssou Ndour daa war a wut tramway wala benn TER. waaw train express régional comme bu Macky Sall. waaw buy jugee RFM jëm TFM. nga xam da ngay génn rek dugg ci kii bi. mu déposé la rapidement. waaw wala mu jox ma X6 bu rouge. wala ñu jox ñu hélicoptère. hélicoptère a gën a gaaw X6. X6 da ngay dugg si embouteillage. hélicoptère. la ñu war a jox. waaw nga xam dañ koy def fii ci kaw. waaw ci kaw Lops. waaw da ngay pare rek yéeg fii rek naaw dem TFM. wala. wax nga dëgg de. yéen tamit ayu leen. wàcc ci kaw foofu. waaw wàcc rek. waaw daf ko Trump taawa. bu ci topp. Kaffrine lañ jëm Mouhamed. Mamadou Diop mii man ëpp na 1 an wala 2 ans buñ may wax ay affaire am mais dama doon teey. mais ndeysaan àndul ak xelam. ndeysaan yàlla yóbbu ko Kaffrine mu nekk ci kër benn waa ji fat ko. 6 ans. waa ji Mamadou Diop mii mi ngi jëm mag. te waa ji ko fat mi ngi koy toppatoo. mi xamul ay mbokkam. te waa ji day bañ ndogal fekk ko ci. mi ngi koy toppatoo et yëpp mais gisul benn mbokkam bu ko wër musul dégg fenn ñu wër ko. léegi nag moom waa ji ci boppam mu ni ginnaaw moom mi ngi koy toppatoo boobu ba léegi dafa bëgg a xam ay mbokki waa ji. pour jeexu leen ko. bala ko cee ndogal di fekk. te xam nga dëkk yooyu nit ñi dañoo baax. kër goo dem mën ngaa añ. kër goo dem mën ngaa reer kër goo dem mën nga faa fanaan ñu dalal la. que nga ñàkk sa xel ak nga ànd ak sa xel. Mamadou Diop mi nag dañ maa yàgg wax dem nañ ba yónnee ma ay vidéo am yàgg na. maa ngi photom fii xam naa ko jox Mouhamed après pour que ñi nga xam ni. dañ ko xàmmee ñu xool ko foofu noonu. page Facebook bi ñu déglu ko ñëwaat. sam benn nijaay bu ma jaakaar lool kër moo fat benn waay. waa ji nag bi mu ko fàttee boobu ba léegi mu mat 6 ans waa jaa ngi fi këram fii ci Kaffrine mu ngi tudd Mamadou Diop nee na noonu la tudd Mamadou Diop nee na mu ngi dëkk kër gi ñu naan kër Béer ci diggante Louga ak Ndar kër Béer ci diggante Louga ak Ndar jéem na cee def nag gëstu ki ko fat mu ngi tudd Demba Gueye fii ci Kaffrine jéem na cee def gëstu depuis boobu ba léegi ba am na benn jour sax dajale woon na paas pour jéem ko delloo waaye ba mu ko yëgee maanaam dafa daw dem Tamba dem ba daal di paasaat dem ba foofu dem jëli ko indiwaat ko ci kër gi
maanaam daal mu Demba ko fat moo ko yore lépp te Mamadou Diop moomu ci boppam mi nga xam moom la yaramam naxari xel mi naxari moom moo ngi jëm si mag fi mu toll nii mu ngi war a am diggante 60 ans jàpp 50 ans jàpp 60 ans diggante 50 jàpp 60 ans te xam nga rek boobu ba léegi ay mbokkam daal xam naa xaw ma dañ cee deful effort xaw ma daal waaye boobu ba léegi dégguñ kenn ku déclaré ba nga xam ne nii daal dinañ ci am yaakaar ngir mën ko delloo ay mbokkam Demba jëm na cee def ay démarches depuis boobu ba léegi waaye tamit en vain maanaam dara sotteegul ñu am yaakaar na nag buñ ko jébaane fii mën naa am ay mbokkam jot maanaam moom moo ngi tudd Mamadou Diop dëkk Kër Béer diggante Louga ak Ndar papaam mu ngi tudd Moustapha Diop yaayam ay defal waaye ñooñu génn neen àdduna ci li mu wax waaye am na benn frère boo xam ne nii mu ngi tudd Badara Diop ñu gën koo xam ci Badara Bey nee na Badara Boo Diop moomu mu ngi liggéey menuisier métallique moom lay liggéey waaye Mamadou Diop mi nga xam ne moom la xel mi naqari te mu nekk fii ci Kaffrine dem ba fa ne moom maçon la doon liggéey nee na mosta am soxna mosta am doom nee na mosta am soxna mosta am doom waaye nag maçon la doon liggéey doon topp chantier yi di liggéey daan wër presque Sénégal. ndeysaan mi ngi noonu Kaffrine la nekk. yàgg na fa torop. pour ñi nga xàmmee Mamadou Diop moomu wax nañ turu yaayam turu papaam turu frère am. biir la dëkk. ay mbokkam sax kay. waaw ay mbokkam voilà. léegi xam naa ne léegi ñu yëngu. suñu yëngoo nag. dañ koy def ci page waaw suñu wootee fii wala ñu dugg ci page bi dinaa leen wax. Xalaas XALA2S. après l'officiel. Xalaas l'officiel. voilà buñ demee dinañ gis photo waa ji. dinañ am contact te suñ contacté ci ñun ñi kuñ ci contacté rek. incha allah dinañu la wax fii waa ji nekk jox la numéro ki nga xam ni moom moo yore li nga xam ne moom moo di Mamadou Diop moomee. italien bi non sénégalais bi defoon accident Italie. waaw yëf yi ma ngi évoluer. ma ngi am na coow nag. waaw am na coow am na ay benn association bu ma woo di weddi information bi waaye mbokki italien ba man mbokk ya lay xaar. voilà waaw. mbokk yi daal. mais ñoom dañoo xamoon ne ki ñu dégg mu wax de monsieur une voix autorisée. waaw du koy waxantu. voilà. mu daal maanaam du njiital association. waaw du ay ambassade kooku fa mu nekk. lu mu wax lu ne ci këyit la ko teg. voilà. kooku du waxantu. voilà bëgguñu wax kan la parce que fa mu nekk la. waaw lii mooy sama numéro xalaas bi maa ngi la ko doon woon keroog xam naa comprendre la. sama numéro xalaas bi. mu xamit li mu bëgg duma ko def. jël naa ko bëgg a jaxase. nee nañu jubbu bi ñu lay xàmmee bul ko wat parce que boo ko watee. watuma ko de. kon baax na. da nga maa jox téléphone. bu bees moo dem wuti piste bu bees pour xalaas. kese. ok d'accord. voilà amul benn problème. ñu dem Tamba. fu ñuy dem. Tamba lañ jëm. ay Tamba sori na de te teel na de. waaw bu ñu xëyee nii ban heure la ñuy yegg. non Tamba fi ñu egg nañ Tamba kay. Tamba nii. Tamba sori na de. Kaffrine lañ jógee ay 19h. non fa doon dem. waaw léegi nii. Kaffrine lañ jógee de. waaw. waaw kon du sori. diggante Kaffrine ak Tamba du sori nañ dem. ca Wilane. Kaffrine lañ jógee. waaw. dem Tamba. waa ji defe naa ne xaritu Mouhamed Ndiaye Camara. mos ngeen a traité dara ci genre xalaas yi nii. waaw nee na mi ngi lay nuyu. te nee na jox na la carton jaune xam naa dalaa gëj a dégg. que dentiste. waaw xam naa daal Camara. mais moom la day waaju baax la. voilà lu baax la defati. moo fi foroon benn xale bu jigéen boo xam ne. déggul olof. waaw nekk Kédougou ci zone aurifère ba. waaw di wër ay mbokkam. waaw yaayam sax la doon wër. waaw moo ko héberger. waaw faj ko. waaw taxawu ko. waaw ba mu gisanteeg yaay ji bu dee Camara boobu de. waaw moom la. Camara moomu nag mooy Père Teresa. moo defaat lu mel nii ñu déglu Camara li mu defati. benn waay daal bu nekk ci Facebook bind coon ñaa xam nga ko. jaase xam naa ne ndambe li mu ndekki. waaw ki ko monté la kay. kon booy bee nu mu tuddati. fañ ko toggee la production ba la. waaw léegi. waaw histoire bi lan la exactement. moom comme ni nga ko expliqué nii. waaw benn femme la fat boo xam ni dafa àndut ak xel mi. moom la fat bi mu ko fatee waaw boobu la waaw bi beneen bi bee bi ci suuf voilà léegi nag waajoo ci boppam
dafa jëlaat keneen benn femme boo xam ne àndut ak xelam mu fat ko ndeysaan di ci def lu ne comme li nga wax noonu di ko ci def ba film nii dafa dem bëtti ndax femme bi dafa àndutul ak xelam femme bi film nii dafa feebar ba hospitalisé ko mu nekk ci ay jafe-jafe yu metti ginnaaw moom toppatoo na ko ba egg fii te wóorul te yëfu hôpital ngi ci mi ngi sous perfusion depuis démb léegi nag mu bëggoon mbokk yi mën koo xàmmee pour jël si ko balaa yàlla di ñëw yàlla na gudd fan yàlla na fa génn waaye balaa yàlla di ñëw ñu dem Tamba mu jaase yegg na. maa ngi tudd Alhaji Ibrahima Camara Tambacounda quartier Plateau. kii benn soxna la bu xaw a gàtt nii parce que amul yaram te amul taxawaay foo ko fekk rek mu ngi yore ànd ak bagage am mu ngi yore benn siwo ak benn sac genre sac de voyage. dama koy faral di gis sama boori kër bu ñëwee tëdd ci taatu garab gi foofu le mais day yelwaan aussi yenn saa yi mu nekk fii yenn saa yi mu disparaître dem nekk ci biir dëkk bi yenn saa yi mu nekk ay camp nawetaan yenn saa yi mu nekk gare routière en tout cas ñi koy gis de temps en temps day fekk mu ngi mànji mu ngi yelwaan daal di sàkku ndimbal mais soo ko joxee lekk mu bañ soo ko joxaat dina jël te buy fanaan aussi moom day dem ci suufu balisa magasin yu mel noonu mu tëdd fa fanaan fa parce que ni ñu ko gisee daal xam nañ daal ci tumuranke la nekkoon yàlla nag moo xam lu tax alors ni ñu koy di jegee di renseigné wu alors on s'est rendu compte que après ci laa xamee turam mu ne moom mu ngi tudd Fama Coulibaly mu ngi dëkk Pikine ñetti mbaar foofu la jóge nee nag dafa may mbokk yu nekk Mali fa la bëggoon a dem mais ba léegi daal depuis ñaari at yi bu ko ëppul mu ngi ci biir Tambacounda parce que dañoo daje woon ci biir circulation bi jéem naa ko ndax nag yenn saa yi pour dóor ko sama biir kër mais du nangu dugg ci biir kër essayé naa jéem nañu tamit bu nekk ci ginnaaw kër gi fii bu ñu ko joxee lekk du nangu xanaa boo amee dara rek nga may ko ngir yàlla nga jox ko moom mooy xam nu mu koy defee waaw. bon njabootam bi ma mujjee jokkoo ak moom parce que daf ma réeroon longtemps alors benn bés sama doom ñëw ne ma gis naa ko ci wetu camp militaire mu ngi ci boor tali bi topp ci guddi la fay topp ma dem foofule toog di waxtaan ak moom ma fexe nag ba keroog ndeysaan xam naa ne xel mi dal na mu wax mu ne moom am na ñaari doom benn doom bu góor ak benn doom bu jigéen bi mu ngi tudd Dieynaba Sané doom bu góor bi mu ngi tudd Mame Fodé Sané nee na ñooñu ci jamono bii ci yaakaaram ñu ngi seen papa Casamance seen papa mu ngi tudd Cheikhou Sané waaw ñaari xale yi Dieynaba la ak Mame Fodé. barke démb daf ma réer fan yi gisuñu ko barke démb ma dem hôpital régional samedi ci guddi alors ñu fekk ko foofule. il paraît que bi ma jëlee renseignement ñu ne sapeur pompier day ñoom ñoo ko indi à l'hôpital régional bi mu ñëwee wax dëgg yàlla gars yi ñu ko doon toppatoo moom ci moom sax bëggoon a dem mais ñoom ñoo ko téye foofule pour jéem ko toppatoo jéem ko faj li ma xam nag mooy wérul ndaxte ni ma ko gisee woon xamee woon ko noonu jamono bi ñu ko gisee démb dafa jeex tak nga xam ne jeexu ko wéradi la yaram suutante na lool bien may déglu xalaat moom du tey la mësaam parce que mës na ma jàppale ci at yële passé koo xam ni toogoon na 19 ans fukki at ak juróom-ñeent yoo xam ne gisewul ak yaayam xamul fu yaayam ne te boobu bi muy taxali ko yaayam boobu ngi am ñetti at yàlla dogal na mu ñëw ba tabbi ci samay loxo yàlla mi dara tëwul jàppale ma ak xalaas ba ñu retrouver trace u yaayam 19 ans après waaw ba yaayam ñëw fekk si ko fii Tambacounda waaw kooku ci ndimbal xalaas moo ñu ci dimbali woon. waaw kii tamit maa ngi yaakaar ne ay mbokkam fu ñu mën a nekk bu ñu mën a dimbali jege si ko moo gën parce que wérul daal yaram daal neexul wérul dara waaw mu ngi tudd Fama Coulibaly doomam yi Dieynaba Sané ak Mame Fodé Sané jëkkëram du moins yàlla ma yàlla baal du moins baayu xale yi mu ngi tudd Cheikhou Sané te présentement dafa ne mu ngi Casamance renseignement yooyu la ci moom laa ko jëlee Pikine ñetti mbaar la moo xam ne fa la dëkkoon ci Dakar. waaw doy na waar kii waaw yàlla na ko yàlla nit kii ndaw si yoruguma photo mais xam naa ne sa waay xam na waa ji su fekkee tamit ay mbokkam feeñ nañu waaw tamit ñu jox ko ñu yónnee photo bi tamit ñu gën koo yaatal bu fekkee ay mbokkam soxla nañ koo gis voilà pour que ñu damay du ma mën a comprendre magum jëm mu nekk ci benn barab ci durée bu yàgg noonu
te gisuñu ku yëngatu. ça veut dire que soit amati mbokk ba mbokk yi bëgguñu ko rek. waaw Sénégal nag dese nañoo jox cër ñi nga xam ne seen xel dafa. fii boo amul bokkoo même bu sa xel nekkee ak yow te yoroo dara. yow la ñuy mujjee yëgal. waaw loo bokk duñ ca bokk. waaw loo waxuñu ko. waaw bu sàcc amee ñu ne yow la. waaw buy fen amee ñu jiiñ la ko. waaw reprendre. non dimbali ma dellu waaye ni ma ko tegalee maa la ko ñaan. ni ma ko tegalee rëcc na bu fii bu fekkee ne yor nga. bu fekkee yoroo. si tu n'as pas tu n'es pas. yàlla xam na ne de pour ma riime waat ko day compliqué. am naa yéene ji nag mais pour ma riime ko day compliqué. mais taaw ba xelam demoon. papam jëloon benn terrain tabax ko juma. jox ko waa koñ bi wax ko waa quartier bi ñu fay julli. mais kayit gi yëpp mais loolu kayit yeeg lépp paabee ko moom. ñuy miraas kenn kaa calculé wu ko. ñu jékki-jékki mu ñëw yëglu ni leen nag sama bàyyi dee ngeen ni miraas may taaw te faaliwu leen ma. dama bëgg ngeen jox ma sama wàll. ñu ni kii kat wér na daaj koy jox wàllam. ñu miraas lépp bàyyi jumaa ji mu ni jumaa ji ca la. ñu wax mu ni miraas bi jumaa ji dañ koy miraas par force ndax paa yi julli ci jumaa ji fii lañ may romb. duñ ma nuyu duñ ma nuyu di ma wax yu bon yaakaar ni dégguma leen. bés bii nag laa doon xaar. jumaa ji dañ koy miraas. ñu wax mu ni nañ koy toj miraas ko jox ma ci sama wàll. ndax paa yi julli ci jumaa ji. li yàlla faalewuñ ma. wala ma lool. Ndoye est-ce que wàcculoo. non. ba Xalaas Express ba ma ko may. waa acca. nee na Mouhamed. dama bëggoon a dugg xalaas ndax sama dëkkandoo mooy doxaan sama jabar ba ma bett leen néegam. est-ce que yow tam wàcculoo. beneen Xalaas Express bi may xaw ma conseil bi may jox wàccal tuuti bi may jox askan wi am na ay publicité yu may gis ci télé yi. ñu naan. ay nit yuy jaay jox nit ñi ay jaaro naan jaaro xawma lan jaaro bi soo ko takkee lii soo ko takkee lii Dubaay la ñuy dem jënd fa conteneuru jaaro ñëw naan ay xaatimu Suleymaan dal leen di nax di leen imaginer nga jëlee Dubaay 1000 jaaro am 50 lu mat nga am 1000 client bu ne jox la 50 000 ci jaaro boobu loolu ñaata la ci xaalis dal leen di nax nañ yeewu jaaro yooyu su doon ñoom la. su fekkoon jaaro bi loolu lépp lay faj ñoom duñ def publicité ci télé yi bon ku am xam-xam doo publicité koo amee xam-xamu ñaan yàlla mu nangu loo ciy publicité. genre publicité yooyu sax Sénégal bañu ko woon. bañ na ko ba sonn mii nit ñi ñoo nangu te yeewu Mouhamed Ndiaye c'est ça le problème nit ñi looloo leen neex ñu leen di naxa leen di neex jaaro yooyu. du jaaray dara du tus dañ leen di nax comme ci su doon jaaro yooyu day dox ñu jox ko seen jabar jox ko seen doom yi ñoom ñu ci bari seen doom yi def nañu bàgg ak lu ne amuñu dara jaaro bi soo ko takkee da ngay tukki jaaro bi soo ko takkee da ngay am examen jaaro bi da ngay léeg te soo fa demee seen kër yi fekk fa ay nit ñu amul xëy. xam nga luy constat bi jafe naa xool loxob sénégalais te gisoo ci jaaro. waaw loolu la ñu woowee en fait bu normal mooy aqiqa. mais jafe xool défi laa lay def de. koo romb fu juróom yoo gis. ñeent yaa ñi ngi jaaro bi. am na ñuy takk jaaro. pour sanse nii rek. waaw comme takk nii takk ko nii rek feeling la xam nga takk jaaro nii rek xam nga mais jaaro yi ñuy publicité ci télé yi laa la bëgg a xamal nit ñi jaaro yi amul. juróomi jaaro lay tegale. amul dañ leen di nax. juróomi jaaro lay tegale. waaw mais te do Abdoulaye Wade moo fi waxoon ministre mi seen jaaro yi ngeen takk nii man ngeen def ci biir. tawaat du ma amul lu mu fi deful. sama waa ji. léegi nag wuyu ma. waaw sa ambulant yeeg taximan yeeg sénégalais kontaan nañ comme dem nañ ba 40. wuyu ma. sikki ngeen trop. maa ngi express waxoo ci de. suba naa la indil si la ma xabi. xalaas bi du ma ko wax man lii nit ñi bëgg man kenn du ma dugal. kon dañ topp ma naan ma waxal école yi. waxal école yi fayut seen professeurs yi wax ko. dañ ko war a wax nag man du ma ko wax ba pare di dugg. rédaction bi na dem traité ko. du ma ko wax ba pare di dugg soxna Ami na nga def. maa ngi sant Cheikh Khadim. mbaa yaa ngi am jàmm. alhamdulilah bula bi yow daal amoo bët de yow bula bi semaine bële xam nga ne man par 15 jours laay changé coiffure seetlu woo loolu. bula bi dindi naa ko bu yàgg. afro bi moo ñëw temps yi mais amoon naa benn xalaas de pour ñoom ñaar. dimbali ma rek benn xalaas. dëgg la moom li mu wax. non heure bi jot na. heure bi jot na mais moom li mu wax. yow ànd naa si yow li nga wax parce que man damay def vitrine am na ñu may woo si ñooñu noonu may leen RFM duñ def loolu léegi yow Boubacar comme yow yaa fi teewal waa direction da ngay fekk seen réunion bëggoon naa la yóbbante benn message. lu tax
ñu tere ko ci rajo bi te télé ba dañ ko fay jàllale les tradipraticiens point final fa laa yam. incha allah dinañ ko lijjanti bu ñu demee nañ ko. jaaro yi daal na ngeen ko moytu comité de direction leen di dóor. Ndoye jaaro yi jeex na de. non jaaro yi jeex na Ndoye jaaro yi jeex na. bëgg askan wi rek. bëgg bañ ñu nax askan wi rek gën a bëgg. Ndoye jaaro yi jeex na. jërëjëf Mouhamed. jërëjëf école yi dinañ fay.